ñu xool darse bi ci topp moom mooy ci ni mu ko bindee mooy teggin ak sunna koor bokk na ci sunna yi nga xam ne moom lañ sunnaal ci weeru koor mooy xëdd dañ ko fonk ci koor sunna la yonte moo ne te tasaxaru fa inna fi saxuri baraka mu ne di ngeen xëdd ndaxte xëdd barke moo ci ne mu ne donte sax da nga yeewu jël ñaari tàndarma rek wala benn kaasu ndox nga naan ko pour wane da ngay xëdd mu ne loolu dinañ ko def moo tax yonent bi naan ni'ma saxurul mu'min at tamra mu ne baax na xëddub jullit muy tàndarma kon tàndarma moom lu ñu taamu la ci xëdd yonent waxaat ci benn xadis ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala al mutasaxirin mu ne yàllaa ki malaakaam dañuy julli si ñi nga xam ne dañuy xëdd te xëdd moom yaakaar naa ne bokk na ci li mu ëpp solo mooy boo ko defee mën ngaa bañ a biddanti pour julli suba kon nag xëdd moom nga tax nga waajal sa bopp pour julli suba gi moo tax lu am solo la ci nit ñi moo tax yonent bi ne ci xëdd mu ne akluhu baraka fala tad'uhu wala fala tad'uhu walaw an yajarra ahadukum jur'atan min ma'in mu ne xëdd barke la mu ne bu leen ko bàyyi mukk donte sax da ngeen di yeewu naan kaasu ndox ndax yàlla ki malaakaam dañuy julli si ñi nga xam ne dañuy xëdd bokk na ci sunnay xëdd mooy nga koy yeexe ngay bàyyi ba fajar di waaj a jot tuuti 15 minutes avant fajar wala 10 minutes nga xëdd mu ne yeexe xëdd dafa nekk loo xam ne barke la bokk na ci sunna koor tim bokk na si ngay teel a dog maanaam bu jant bi sowee rek nga dog bañ fay xaar yonte yi moo ne laa yazaalu naas bi xayrin maa ajjalul fitra mu ne nit ñi du ñu dañ nekk ci lu baax tànk ñi ngi teel a dog te bokk na ci lii sunna ci dog sunna si mooy ngay doge tàndarma bu tooy boo ko amee moo gën soo ko amul nga ut tàndarma bu ow soo ko amul nag nga soog a jël ndox nga soog a jël nga ko soog a jógee ndox moo tax yonte alayhi salaatu wasalaam nee nañu mi ngi daa doge ci ay tàndarma yu tooy avant muy julli mooy da nga war a dog avant ngay julli boo xam benn tàndarma la wala ñetti tàndarma wala juróom maanaam na nekk loo xam ne dafa tóol su fekkente amoo tàndarma nag nga soog a jël ndox bokk na ci sunna sitim mooy ngay ñaan avant ngay dog boo tëyee sa kaas bi wala tàndarma ji nga ñaan si yàlla parce que yonente bi daf ne foofu ñaan la boo xam ne yàlla du ko delloo kon sopp nañ ci baax nga ñaanal say waajur ñaanal ñëpp parce que yonente bi nee na ñetti ñaan a ngi yàlla du ko delloo muy lan da'watul walid li waladihi wa da'watul saa'im wa da'watul musafir mu ne ñetti ñaan yàlla dul delloo mooy waajur buy ñaanal doomam mu ne ñaan boobu yàlla du ko delloo da koy nangu ak ñaanu ku koor jamono bi muy dog ak ñaan ak ku voyagé boo tax voyage mag ñi dañ ko fonkoon lu bare bay di fal di tukki parce que bu daa ñaan sax di ngay gis ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ci benn tur yàlla ci benn place dem ba sonn yàlla uy leen ñu voyage dem ba yenn dëkk pour yàlla wuyu ko fa moo tax ñu baree bari dañ daa bari ay mag ñi dañ daa bari loolu déplacé wu ndax bokk na ci li nga xam ne yàlla daf ci nangu ñaan mu ne zahaba zama'u wabtalatul uruq wa sabatul ajr incha allah mooy mar wi dem na léegi boli gi tooy na kon yàlla saxal na yool bi incha allah kon ci loolu la ñuy wax ci sunna yi